barakaatu mbokki internet yi ñu ngi leen di ziar wat ñaan leen jàmm tey la mercredi 9 octobre 2024 minuit 57 ñu ñëw ci xibaar yi. kii di Barthélémy Dias attaqué nañ candidature am fële ca conseil constitutionnel ginnaaw bi àndu waa takku wàllu attaqué candidature bu Ousmane Sonko bu yóbbu ko ci conseil constitutionnel. ñi nga xamante ne si ñuy ànd liggéey sunu réew ñoom it déposé nañ recours ci 7 sages yi nga xam ne ñoo nekk ci conseil constitutionnel pour réclamer invalidation de la candidature de Barthélémy Dias moom mi nekk tête de liste sàmm sa kàddu. léegi nag comme waa takku wàllu te Macky Sall nekk ca bopp def nañ recours contre Ousmane Sonko pour mu bañ a jàll. ànd liggéey sunu réew déposé nañ recours ci konam conseil constitutionnel kon lii waa Pastef defuñu ko kon waaw ñu ngi xool ba xam lan la ca conseil constitutionnel di doxal. fële ca école bi ñuy wax Saint-Bénédicte dafa am benn xale bu jigéen bu ñu fa dàqee tey li ko waral nag mooy dafa muur. xale bu jigéen bi mu jàng see ba ci bunt bi kii surveiller bunt bi da koo téye ne ko da ngay dindi sa muraay bi sinon doo dugg ci biir. xale bu jigéen bi daal di bañ dafa fekkoon ne rek yaay ji moo nekkoon ak lu ma defee sa muraay gi bul ko dindi waaw nga xam ne coowal voile dellu siwaat na te defe naa ne ministère de l'éducation defe naa ne wax na ci keroog la Ousmane Sonko wax tollanti ne ko tey jii nag am na école bu mu xew fii ci Ndakaaru bu ñuy tuddee Saint-Bénédicte léegi nag ñu ngi ciy xaar état bu Sénégal bu xam lan moo ciy seen réaction waaw te ba muy bindu pourtant waxuñu ko woon de tey da muy dem bay jàng si nag ñu ne ko doo dugg. fële ca Kafountine gendarmerie nationale arrêté na fa 24 migrants mardi matin. waaw ñoo xam ne dañoon jéem a mbëkki daal dañoon jéem a dem Espagne waaw ci Kafountine nag la leen gendarmerie nationale arrêté 24 migrants la waaw tey jii ci talaata ji la gendarmerie nationale ñoo def loolu. agression bi amoon asalem sûreté urbaine teg na loxo juróom benn doomu aadama. juróom-benneelu doomu aadama bi ñuy jàpp ne ca lañ bokk waaw maanaam jàpp nañ juróom-ñaar nit ñoo xamante ne si jàpp nañ ne ci agression boobu ci lañ bokk. sûreté urbaine nag ñoo def loolu waaw xibaar yi nag ñi leen koy may mooy Gouyarsar TV yéen ñaan ngeen abonné te partagé.